asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen bal xàq te di ko sàkku ci yéen ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni di dimbalikoo kàttanul sunu borom subhanahu wa taala njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii di Aynul Hayaat nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ yi fi am ci bëccëg weer bi yépp naafila guddi ñaar fukkeel ga ak ñeent nag juróom benn rakka la rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad ba saaru jeex ñetti yoon sëriñ bi nee na julli googu day ko def dana tàbbi aljanna te dee su ko xisaab bu ko defee kon ñuy ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu nanguñu sunu ay koor nanguñu sunu ay jaamu yàlla ci barkab Sayxul Xadiim jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في